asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Beyti ñu ngi lay ziar bu baax a baax yow lañ ñu ngi la fekk fii tey di bisub Serigne Touba bisu màgg bi ñu fekk la fii ci biir kër Serigne Mbacké Madina ci biir waañu daayira Islaahu daayira nii ngay jëwrin ji ñu lay laaj sa contribution ak sa xalaat ci bis bi Serigne bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ñoo ngi leen nuyu kenn ku ñu turam santam di leen siyaare bu baax ci bis di rafetlu nii ngeen di def ndax lii moom ak yaatal la rek yàlla nañ suñu borom gën a jàppale bis bi nag mooy bisub Serigne Touba la bisub ñëpp la moom yaakaar naa képp ku di jullit waxuma la murit waaye képp ku di jullit bis bi sa bisa ndax bisub jariñ la rek kon nag jariñ moom ñëpp ko war a bokk ñëpp ca war a góorgóorlu bu nu yàlla dogalee nag ñu cërale nu ci ab cër rek dañ koy sant yàlla bu baax di ñaan yàlla suñu borom ñu yàgg ko mën a taxaw te luñ ci jëfe suñu borom nangul nu ko ci barke borom bis bi di sant ñëpp di xam ne daal mbir mi nañ jàpp ni yëfi Serigne Touba moo bisam la ki ko digle itam moo fi wutoon Serigne Touba muy sëñ Modou Moustapha kon nag loolu war doy na sëkk koo waratuñ cee wax dara doy na sëkk loolu daal moom kenn ku ne boo ko xamee rek te xam ni leexoon nañ ci ay njariñ rek la kenn ku ne war nga cee góorgóorlu loolu mooy bii nu ne nag di kër sëñ Mbacké Madina day foo xam ni moom tiraanga lañ fi xamoon sëñ Mbacké Madina ku ko xam ni nitu tiraanga la nit koo xam ni nitu xéewal la nit kuy bëggal ay doomu aadama la woon tax na nag ba xew lu mën a am rek nun ñoo ngi fii ba ci ne fare woo togg di jox doomu aadama yi ak di leen berndeel ak di dalal doomu aadama yi te loolu itam da ciy am solo lool ba tax daal ñoo ngi soññ suñu bopp di soññ ñëpp di xam ne àdduna jëf mante we rombut moom liñ la leer ni la nii nee nañ la njariñ ngay ngi ci loolee buñ la ko waxee nga koy nekk góorgóorlu ci loo man te xam ni rek adduna du dara li ñuy nett léegi lépp nag li am solo mooy jëf lu baax rek te jëfit te yàlla tax buñ ko yàlla baaxee nag nañ ko sant yàlla bu baax day dem nag wax dëgg yàlla ñu ngi nii organisateurs yi takku nañ jàmbaar lañ liñ nekk am nañ ci fulle am nañ ci fayda ñu ngi leen ciy sant bu baax ndax doomu aadama itam dëgg la lu waay def sa bopp waaye nag nit ki su mànkoo ànd di liggéey rek loolu ba tey ndimmal la kon nag war nañ cee sant yàlla sant sëñ Mbacké Madina ñu boole donc ci sant yàlla bu baax daayira Ndakaaru bii nga xam ne tam ñoom lañ ko bokkal wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ at mu ne luñ mën a doon dana ñëw jàpp ci ak ñun ànd ci ak ñun ba liggéey bi yegg nañ ko bëgg ñoo ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di ñaan yàlla ñu yàgg koo fekk ci barke sëñ Mbacké Madina te luñ ci liggéey rek suñu borom nangu ko jërë ngeen jëf ñoo ngi leen sant bu baax. ñoo ngi fii ci waañ wi taxaw ak jëwriñ ji sëñ Mbaye Samb ñu bëggoon a xam lan mooy seen teewaay fii ci bés bi. waa xanaa di sant yàlla bu baax ndax bés bii dafa doon bés boo xam ne bii bés bu màgg la boo xam ne ñu bëri danañ am yéene ji te sax du tax ñu mën a ñëw fii kon nag bu yàlla dogalee ñun ñu nekk fii Touba tey nekk ci kër Serigne Mbacké Madina ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne moo nekk jawriñu Daaru Xudoos kon dañuy sant yàlla bu baax xam ne du suñu njàmbaar du suñu pëstéef lu ñu yàlla defal la bés bi nag niñ ko baaxoo defee ci at yi weesu noonu lañ koy taxawaat tey rek waxtu wu ci ne buñ xëyee dañuy nekk fii fas yéene di togg di bernde di jàng alxuraan ak xasida julli ci yonent bi lépp loo xam ne lii lu diine santaane la loo xam ne lii bokk na ci bëgg-bëgg suñu borom bi subhaanahu wa taala te xam ne bés bii bés la boo xam ne bii suñu Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ koy defal bés bu mu gënoon a bëgg ci ay bésam da ko daan ñaan fu mu toll di wax ne suñu borom nag ma may bés bi nga xam ne moo may gënal ci samay bés muy bés bi ma dëkkaalee ak yow bés bii nag mooy Isroona Muharram di fukki fan ak juróom-ñeent di ñaar fukki guddi di bés bi nga xam ne moom la wàcceeb liggéey ñu indi ko fii ci jumaa ji moo waxoon ne Cheikh Mouhamadou Moustapha saa bu dellu si waatee na nga woo jullit yëpp ak taalibe ñu bokk daje fii di ko màggal kon bés boobu moom la ñuy màggal ñu fas ko yéene yendoo nii fas ko yéene fanaanoo nii ci jëwriñam bi Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko wuutee moo waxoon ne jubóo na ceeg borom ci ku fi jant sooyee fenkale fi ci lu neex suñu borom seet nga wecc ci ay bàkkaar nga xam ne bés boobu bokk na ci li ko Serigne Touba digaloon ñu wax ne guddi gi it malaaka yërmande yi guddi gunge woon Serigne Touba bi ñuy del si ñëw ci dëkk bi biñ ko fi indi dañuy del siwaat bu guddee fanaan fi asamaan sot kon bés boobu moom la ñu fas yéene taxawal door ko nii ci bëccëg bi fas ko yéene ànd ak mbooleem taalibe yëpp fii ci kër Serigne Mbacké Madina fas ko yéene fanaane dundal guddi gi ba asamaan set incha allah Serigne bi ñaanal ñu delluwaat ci téye di ñaan mbooleem mbooloo mi fi nekk yëpp suñ borom defal ñu gudd fan ak wér ba yàgg koo taxawee yéen ñi ngeen yàgg koo taxawee ci barkeb Serigne Mbacké Madina. ndax yéen a ngi fii ci waañ bi liggéey bi moom nu mu demee foofu. waaw liggéey bi de fi ne nii fi mu toll togg nañ togg yi ba pare ginnaaw bi ñu toggee ba pare nag jigéen ñi dañuy raxas bool yi suñu raxasee bool yi dañuy yàq añ yi bu ko defee mbooloo mi añ ci jàmm. macha allah sëñ bi leeral yi am na solo ndax togg gi moom nan la demee ci waañ bi dëgg-dëgg. togg gi moom ni mu demee ci waañ bi taxul mu metti ndax léegi système yi dañ koo changé ay fourne lañ defar def si kër yi
suñ jëlee këriñ def ko ci da ngay boyal ba mu boy rek nga teg ba keroog mbana bi pare rek bu ko defee nga sóor yàq nit ñi añ loolu daal mooy programme bi. léegi jamono ji mën nañu ci wàllum séddale ngeen toll. waaw jamono ji ci wàllum séddale la nekk instant bi dañuy dégager li nga xam ne moo nekk ci waañ bi yëpp yóbbu ko ne defa fii ba mu jekk bu ko defee bool yi mën cee nekk ñu séddale ko suñ ko séddalee génne ko ci base bi ak yenn kër yi nga xam ne bool war na faa dem mu dem fa bu ko defee màggal gi ñu continuer waa reer yi jëm guddi incha allah. macha allah sëñ bi leeral. waaw ñu toog ak suñu yaay Ndeye Fall nekk ci jëwriñ soxna yi fii ci waañ wi ñu bëggoon koo laaj lan mooy seen teewaay fii ci bés bi. waa asalaamaaleykum waa Islaahu Daara kër Serigne Mbacké Madina ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ci taxawaay yi ba weer wi teroo ba léegi yéen a ngi ci lu jagal bis bi rek ànd koog ñun sant nañ leen gërëm nañ leen waaw màggal gi nag moom lépp jaar na yoon surtout bisu démb bii ñu def ci ngoon gi ci samedi ji ñëpp a ci kontaan wax dëgg yàlla sant nañ gone yi bu baax sant mag ñi sant jëwriñ yëpp di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké Madina nag yàlla yàggal ko fi lool te guddal fanam wéral cëram moom njabootu borom Madina gépp ñu ngi leen di ñaanal sant nañ leen gërëm nañ leen wax dëgg yàlla suñu xol sedd na lool ci gone yi ndax naqari wu ñoo waxal luñ leen digal ñu def ko luñ leen tere ñu bàyyi ko amuñu ak ñoom benn problème sant nañ leen gërëm nañ leen wax dëgg yàlla daal moom màggal gi moom yàlla nañ ko fekke te di ko tal ay ati at te bu ñëw rek dàq morom ja ci barke Sëñ Touba dara bañ ñoo gàllankoor yàlla may ñu kàttan ak wér ak lu ñu liggéeyee borom Madina ak xéewal ak xol buñ ko mën a joxee sant nañ leen bu baax a baax suñ xol seet na guy wóor na yàlla suñ xol seet na guy yal na leen yàlla defal jàmm te lafal leen cat te ngeen dund ba suñu télé bii ñu dund ba mu doon ab rajo doon télé bu mag ñu tudde ko Islaahu Daara kër Serigne Mbacké Madina te ñu fekke ko tatal ko jërë ngeen jëf suñ xol seet na guy sant nañ ñëpp nag maire yi sant naa leen ak ñi topp ci ñoom ñëpp ndax xam naa ne gënuma cee mag waaye lu ma leen laaj ñu jox ma ko te duñ ma laaj fu ma koy def sant naa leen gërëm naa leen wax dëgg yàlla daal suñu xol sedd na ci ñoom gu jërëjëf jërë ngeen jëf. jërëjëf suñu yaay leeral yi ku wax maa ngi lay ziar. yal na yàlla nangul nu yoolu ziar bu baax a baax. dafay mel ni lu jëm ci wàllum café gi yow yaa ko yor tur bi. waaw maam Biram Mbodj la maam Biram Mbodj café moom sëñ Mbacké Madina. yaa yor café ak màggal gi. waaw café gi de moom dañ ciy ànd ak suñuy jëwriñ. ñaata yoon ci bis bi ngay defar café ngir mbokk taalibe yi. waaw café gi moom lu ci bëri buñ nee suba la lu ci bëri la ñuy tàmbali ci guddi gi buñ nee suba la màggal gi. la ñuy segg café gu yaatoo buñ seggee séddale bokk taalibe yi waajal it ndekki pour bokk taalibe yi nga xamante ni fi la ñuy fanaan. buñ xëyee ci bisu màggal gi danañ xëy segg café goo xamante ni mooy doon café gi ñuy séddale ci bëccëg bi pour sëñ daara yi nga xamante ni ak dongo daara yi yendoo jàngum kaamil waaw bu loolu noppee it ñu segg waajal café gi jëm ngoon gi ak café guddi gi café guddi googu it moom mooy dem ba wàcc ba ci subag màggal gi buñ màggalee ba ci suba sa waaw seen amul xaaj amul seen. déedéet dëgg café gi moom amul xàjj amul seen dañuy segg rek di joxe amul arrêt waaw segg suukar tàngal def ba mel ni mu war a mel ñu joxe te yàlla rek tax waaw. ndax am na ñoo ko àndal wala yow rek yaa ci nekk. waaw at mu jot am na ñu koy faral di àndal lu ci bare ku mel ni sëñ Mbacké Diop ak sëñ Mor Diop ñoom lañ koy faral di àndal léeg-léeg it am nañ suñ conseiller boo xamante ne mooy sëñ Mbacké Gaye moom suñ conseiller la suñ magum taalibe la ci wàllu café gi at mu jot it danañ koy ànd ak moom waaw noonu daal lay faral di demee. tubarkalla café gi am na solo. macha allah yéen technicien jërë ngeen jëf. waaw ñu taxaw ak sécurité yi ñu leen di laaj lan mooy seen taxawaay fii ci bés bi comme sécurité bi nu mu demee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bañ sant yàlla julli sonante bi di ñaanal sëriñ Cheikh Bombaare mu yàgg fi lool Cheikh Ahmadoul Mokhtar. waaw sécurité bi moom comme nañ ko baaxoo daan defee rek année bu nekk yàlla dogal na depuis bañ waajalee màggal gi ba léegi ñoo ngi ci kër gi ngir lépp loo xamante ne sii rek lépp loo xamante ne luy taxawaayu kër gi rek ñoo ngi ci wàllum kaaraange kër gi muy ci biir ak ci bitti yëpp ñu ànd ak waa équipe boo xamante ne si macha allah Serigne Moussa ak Serigne Talla ñoom Cheikh ñoom ñëpp waar macha allah fépp foo xamante ne yàlla dogal na daal porte nga fa sécurité yaa nga fa te képp koo xamante ne si nag def lu baax ngir ziare moo la tax a jóg boo ñëwee mën ngaa am jàmm waaye boo ñëwee nag ngir am leneen loo xamante ne da nga koo bëgg ci kër gi moom boo ñëwee dañ la koy xañ ndax ñun loolu rek moo ñu tax a ñëw ci kër gi ndax sécurité rek moom moo ñu tax a jóg bëgg kër gi am jàmm am kaaraange. macha allah si leeral yi am na solo.